santaat yàlla bu baax ci mbooleem ay xéewalam yi nga xam ne moom suñu borom ba si ak mbaaxam dañul si duñu ko defal di ko ñaan itamit mu jàppale ñu ba ñu doon ñi nga xam ne dinañ bokk ci loowu groupe bu ndaw boobu nga xam ne ñëw reconnaissant jëm ci moom yàlla suñu ngërëm gi ñu koy gërëm yàlla bu mu dog mukk li nga xam ne moo ñu war jëm si yàlla itamit yàlla na borom bi jàppale ñu ba ñu nekk si suñu mu gën a kawe yàlla na borom bi jàppale ñu si kanamu iblis jàppale ñu suñu kanamu bakken ba dañu am ndam mukk suñu kaw ci barke Yonentam alayhi salaatu wasalaam di ko santaat moom yàlla ak sant gu rëy defe naa bi passé bi ñuy tàggatoo ci sujet bi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee maa ngi doon wax ne nag jot na nag jigéen ñi wàcc te xajal place bi ñeneen incha allahu rabbi tey li ñuy commencé entamer partie procès bi nga xam ne góor ñi ñooy yéeg à la barre defe naa am na ñoo xam ne yàkkamte woon nañu ko góor nag sëriñ ji bi mu yéegee à la barre li mu njëkk wax mooy dégg naa kàddu yi fi jib yépp moo xam plainte yi la moo xam bi société bi di wax moo xam bi jigéen ñi di wax moo xam bi nit ci boppam di wax mu ne waaye ginnaaw bi ma leen dégg yéen ñëpp mënu ma woon empêcher laaj sama bopp ay laaj waaye laaj ci ma doon laaj sama bopp yépp itamit du yépp laa am tontu bi ñu nekk laaj yi lan la mu ne dama leen dégg ci biir tribunal bi ci biir procès bi ngeen indexé jigéen ngeen ne jigéen bu baaxee lépp baax comme ni ko Napoléon Bonaparte waxee donnez-moi de bonnes mères je vous donnerai une grande nation mu doon wax ne jox leen ma ay yaay yu baax dinaa leen jox réew mu màgg ñu doon wax ne kon jigéen mooy diriger àddina mu ne waaye man góor li ma jaaxal mooy ki ñu ne moom mooy yilif àddina ba àddina bu baaxee mu baax mu ne man maa ngi soog a comprendre que ne moom ci boppam man maa ko yilif sous ma responsabilité la nekk ki ñu ne bu baaxee lépp baax bu jubee lépp jub bu jaaree yoon lépp jaar yoon mu ne man góor maa ngi soog a comprendre ne moom moomu ñu naan moo yilif lépp man maa ko yilif kon man ban responsabilité laa yor mooy la yàlla di wax ci alxuraan ne les hommes ont autorité sur les femmes à raison des faveurs qu'Allah accorde à ceux-là sur celles-ci yàlla moo ne góor ñi ñoo yilif jigéen ñi ñoo seeni kilifa mu ne loolu nag li ko waral mooy yàlla man maa yor ngëneel maa yor ay faveur di yëkkati ñenn ñi ci kaw ñenn ñi kon góor yàlla moo ko yëkkati mu nekk kilifa ci kaw jigéen lu jar a leeral la nag waxuma góor yàlla moo ko yëkkati mu gën ku jigéen dama ne yàlla moo yëkkati góor mu nekk kilifaay ku jigéen lu jar a ràññaat la nag góor bi mu waxee loolu ba pare mu nekkoon man li may laaj sama bopp mooy lan moo tax yàlla defal ma faveur boobu lan moo tax yàlla deful jigéen mu nekk kilifa man góor ma nekk sous la responsabilité di jigéen jooju lan moo tax yàlla tànn ma ba tey mu ngi laaj boppam mu ne man góor lan moo tax yàlla njëkk ma bind ci kanamu jigéen ñun li ñu xam mooy góor jigéen a koy jur lan moo tax yàlla bi muy commencé création bi commencé ko ci jigéen mu soog a bind góor lan moo tax mu njëkk ma bind man góor mu ne man góor ginnaaw bi nga xam ne toog naa tax di seetlu gis naa ne sphère yi gën a kawe si biir jaam yi comme ni ko sangam te debe alayhi salaam waxee na cant ñel na yàlla bi nga xam ne mu bind mbindeef yi mu jël mbindeef yooyu tànn ci seen biir ay yonenta si biir yonent yooyu muy tànn Seydina Muhammad muy gën ji yonent te gën ci mboolem lu yàlla bind mu ne man góor seetlu naa ne même sphère yi gën a kawe si ñooñu nga xam ne mooy yonent yàlla yi la moo xam ci groupe 5 bi la wala groupe 25 bi wala sax 313 wala 124 000 yëpp xool naa ba seppale que mais ba léegi gisuma si benn jigéen lan moo tax yàlla tànn ma mën góor ma représenté la ñoom 124 000 yëpp lan la yàlla kon di xaat ci man lan la yàlla di xaat ci ñun en tant que góor mu ne nag foofu laa commencé di xalaat si la comprendre ne man au fait dama war a def attention si le fait que yàlla tànn ma nekk chef lan moo tax ma nekk kilifa
mu loolu la xam te nag questionnement la war a doon ci képp kenn su ñun. mu teg ci nag benn phrase mu ne man góor on m'a appris très tôt que l'homme est le chef muy man bi ma nekk société sénégalaise teel nañu maa jàngal tellement préparé cinéma yow yaay kilifa mu ne bi ma nekkee xale lañ commencé sol samay nopp na man góor mooy kilifa kon man bi ma nekkee xale lañ ma xamal ne ma may kilifa waaye nag dafa am lu mu ci teg mu ne mais on ne m'a jamais appris le poids réel de ce rôle waaye gis nga rôle boobu noonu muy nekk kilifa li muy représenté sa dëgg kenn jàngalu ma ko jàngal nañ mën a ne ma maay kilifa waaye kilifteef googu li muy laaj et tout ça kenn jàngalu ma ko kenn préparé wu ma si léegi nag loolu dina jur ay problème mu ne nag ngir ma prendre conscience c'est responsabilité boobu nga xam ne moom moo tegu sama kaw il va falloir que laaj yi ma laaj ko muy lan muy nekk kilifa nekk chef lan lay laaj jiite nekk kilifa nekk chef lan la laaj ndax kilifteef li muy signifier mooy nit ki da ngay def lu la neex ci kaw ñi nga xam ne yaa leen yéelif kilifteef itamit ndax li muy signifier mooy damaa war a doylu sama xel lépp lu may def duma ci laaj avis kenn ci ñi nga xam ne yéelif naa leen mu ne ndax kilifteef mooy saa ba nga xam ne ñi nga xam ne yéelif naa leen def nañ la nga xam ne bëgguma ko ndax dama leen war a punir par la force mu ne ndax kilifteef li muy signifier mooy doo wane affection doo wane mbëggeel doo wane douceur doo wane dara mu ne ngir tâche bi facile si man ma am ay tontu ci laaj yi yëpp li gën a yomb mooy ma xool koo xam ne kilifa la mu matal kilifteef gi war ci moom ma xool moom naka lay doxalee peut-être man dinaa mën a inspiré wu ci moom pour xam kilifa nan la war a doxalee nekk naa kilifa waaye xaw ma kilifa nan la war a doxalee kon ni may def mooy damay xool kilifa gi nga xam ne mat na kilifa ma xool ni nga xam ne mu ngi koy doxalee ma jëm kaa roy ci loolu ban kilifa nag lu góor gi war a roy mu ne man góor kilifa gi nga xam ne moo gën a kawe ci kilifa yi du kenn ku dul rabbul alamin mu ne moom yàlla moo yilif lépp luy existe ci diggante asamaan ak suuf ndax lépp luy mbindaafun yàlla moo la yilif te mu ne man mbindaafun laa asamaan si mbindaafun la suuf si mbindaafun la malaaka yi mbindaafun lañ ñooñu ñëpp ay mbindaafun la yàlla lañ léegi yàlla mi leen yilif naka lay doxalee ak kilifteefam jëm si ñi nga xam ne moo leen yilif waaye nag mu ne man góor dinaa bàyyi benn marge bi li mooy lan mu ne marge bi mooy li yàlla wax ci alquran ne laysa ka mislihi shay'un mu ne dinaa bàyyi marge bi yàlla wax ne amul moom yàlla kenn ku mel ni moom kon kilifteef gi ma bëgg roy ci yàlla du ma ko mën a matale de dama bëgg inspiré wu juste si moom mu ne kon damay laaj yàlla mi nga xam ne mu yilif ñëpp te nag bàyyi leen xel benn paramètre muy gis nga li may waaj wax ne yàlla nii la yilifee ñi may waaj lim nañu bàyyi xel ne ñii yàlla yilif moom yàlla moo leen moom waaye yow nit ñi nga yilif moo leen def leen différence boobu peut-être après di ngeen xam lan laa bëgg wax yàlla ñi ma moom yilif leen ndax du leen gis muy doxal seen diggante ak moom patience yàlla nee na ci téeréem ba bu fekkoon man yàlla dama leen di topp yéen nit ci seen i doxaleen ci kaw suuf mu ne dama fi bàyyi kenn faat naa leen yéen ñëpp kon li tax ñu nekk fi ci kaw suuf ba léegi mooy yàlla mi ñu yilif ak kilifteefam dafa ànd ak li ñu naan patience yàlla itamit ndax ak kilifteefam àndul ak douceur ñun dañ ko bañ ba al-Latif lañ koy woowee moom yàlla kon yàlla itamit bokk na ci li muy gérer ak kilifteefam muy dafa ànd ak douceur ànd ak ñeewante jëm sa ñi nga xam ne moom yàlla moo leen yilif waaye itamit ci yàlla kilifteefam est-ce que àndul ak li ñu naan miséricorde muy yërmande moo téye àddina bi kon moom yàlla yi mu yilif itamit dafa ànd ak yërmande jëm si ñoom moom yàlla itamit ñi mu yilif est-ce que àndul ak ñoom si jéggale kon yàlla ñi mu yilif itamit dafa ànd ak ñoom en tant que jéggalaakoon waaye itamit bi gën a am solo yàlla ñi mu yilif est-ce que àndul ak ñoom ci di leen consulter xam nga sànq laaj naaw ndax kilifteef mooy da nga war a doyloo say xalaat ak lépp waaye xool leen yàlla
moom yàlla oustaz bi mu ñuy xamal mooy kan nee nañu bokk na ci melo yàlla yi mooy moom yàlla ku doylu si boppam la si lépp nag si lépp la yàlla doylu si boppam waaye bi mu ñu bëggee bind nan la def woowul malaaka yi consulter leen noonu la def di yàlla bi mu ñu bëggee bind pourtant mënoon na ñëw rek bind mais dafa woo malaaka yi pour wan la importance de consultation mu woo leen teg leen pourtant moo leen maw lan la mujjee ak ñoom xam naa li ngeen xamul bi mu xamee ne xam na ñoom lu ñu xamul lan moo tax mu leen di consulter kon diisoo kon yàlla si ak kilifteefam itamit mu ngi ciy jëfandikoo li ñu naan consultation mais itamit yàlla nag bi mu amee loolu yëpp am na lu ñu naan tam ay punition am na la nga xam ne ay mbugal la yàlla nañu xam leen ne man kat yàlla ma yërëmaa kon mais itamit noonu laa nax taree ay mbugal man yàlla kon yii yëpp yàlla mi nga xam ne moom moo ñu yilif daf ko boole ku góor ki dafa jekk saa sax mu ne jarul sax may sori di xool ñeneen ñi mais naa xool rek man yàlla nan la ma yilifee man góor nan la ma yàlla yilifee li mu andi nag si tontu pour mu faciliter leen ko dama bëgg juste ñu jël ak poème mu Alaaji Baara Samb le jeune poète ngeen déglu ko Baara dane taxaw naa ngir dagaan si la yaakaar yi di yaakaar lool ko baax téewil mu may ma mu ne fa awa mun minal isyaani teewul ma yaakaar mbaa ci yow nga yërëm ma baal ma mu ne bu say bàkkaar bëri ba yëras na maa ñëw di jàkkaarloo ki tax lu ma ñaan ñu may ma bu sax mooy ak sama jaddak li may juum demee ba sonal ma noot ma ba nuur ma wër ma xool dooley borom bi ragal xuppam ma samay gëttaa ma jooy ngir tiit meram ma xool li mu may defal si lu baax te aw ma lu dul di ko fay ci xéewal yooyu mooy ma xool moom yàlla li mu may fegal si ay te maa ngi moom yàlla li muy tere man moom lay xëyee te teewul mu jox ma moom yàlla mu ngi may suturaal maa ngi kay merloo mu may xool fala shukran wala sabran te war ma mu ngi may suturaal ma kay merloo moom yàlla mu may xool fala shukran man yàlla duma ko gërëm wala sabran man yàlla duma muñ lim may teg wala zikran salatan la qiyaama wala hajjan zakatan la siyaama mu ne moom yàlla moomu duma ko fàttaliku moom yàlla moomu woor yi ma war jëm si moom du ma ko def moom yàlla julli gu duma li ma war ci moom yëpp daal ci gàttal man defuma ko wala léegi nan la yàlla di comporté ak ñun mu ne mu ngi ñuy muñal di ñu suturaal kon yàlla ni muy doxalee ak ñun mu ñu jàngal kilifteef naka la ñu koy war a doxalee est-ce que nag yow mi ne góor nga ne yaay kilifa kër gi yaa ngi am même attitude bi jëm si ñi nga xam ne yaa leen yilif donc li ma bëgg wax mooy autorité dafa am ñaar yu muy boole muy il va falloir que nga baax mais nag il va falloir que tamit nga am ak soxor te loolu bu ma ko waxee seen xel war a dem si a Cheikh Libaas Ñaŋ li mu wax tabe ak soxor la mbir yi mas daan boole kon da ngay gis ne mbir mi juste milieu la il va falloir que nga nekk ci digg bi kon li nga war a comprendre foofu mooy tabe ak soxor nga war a boole mais nag il faut nga am sagesse bi mooy lan sagesse bi mooy nga xam kañ ngay baax ak kañ ngay soxor moo tax ñu naan lan sagesse mooy fi'lu maa yanbaghi kama yanbaghi fil waqti allazi yanbaghi sagesse mooy nga def li war def ni mu waree def ko tamit ca waxtu wa nga xam ne fa la waree kon li nga war a xam mooy da nga war a baax parfois mais itamit léeg-léeg dina laaj nga méchant mais nag sa question principale mooy fan la waree ma baax kañ la war ma baax ak naka itamit laay baaxee boo waree soxla itamit pareillement est-ce que nag ñun ñu ngi ci bàyyi xel kon ak lu mënti xew nit ki war na bàyyi xel loolu li lay xamal loolu mooy li yàlla wax wala boog li yonent bu tedd bi alayhi salaam jàngale yonent bu tedd bi alayhi salaam xam ngeen ne bëri na lu ñuy jàngal ci wàllu yërmande surtout si njaboot gi dinaa si ñëw ci kanam waaye moom yonent bi alayhi salaam ba tey moo ñu jàngal nañu yàlla dafa bind ci buntu aljanna ne ko yow aljanna anti xaraamun ala dayyus ne ko yow aljanna xaraam nga ci ab yambar borom xam-xam yi ne ñu ne bokk yonent bi ne kan mooy yambar mu ne mooy ki nga xam ni
mu ngi gis ak njabootam di def naka sudul noonu au lieu mu tere leen ko mu bàyyi leen boyal leen. kon si yow kilifa gi waroo am ak mbaax ba ñu naan waa ji de moom amul benn problème bu nit ñi di dugg si biir kër lu leen neex ñu def say doom di sol lu leen neex di dem fu leen neex ñu naan man de sama papa amul problème ëllëg boo moytoo aljanna doo sa teg sa tànk. kon lan mooy mbaax gi soxor kii tamit mooy lan kon ki nga xam ne moo bëgg yilif il va falloir muy concerté wu ak njabootam du ne yaa yilif rek donc concerté wu ak kenn ndax yàlla gi ni la gën a mat bu demee bay concerté wu ak malaaka yi yow itamit ñi nga yilif war nga di concerté wu ak ñoom yow itamit en tant que kilifa war na la nga doon ko am yërmande yow en tant que kilifa itamit war na la nga am affection jëm ci ñi nga xam ne yow yaa leen yilif waaye itamit war na nga ànd ak douceur jëm si ñi nga yilif mais itamit di leen punir bu fekkee laaj na ko. yonent bi nag alayhi salaam mooy suñu référence sans nul doute léegi lan la ko yàlla dénk moom yonent bu tedd bi alayhi salaatu salaam boo demee si surat 3 muy Ali Imran ci laaya 159 yàlla lii la wax mu ne c'est par quelque miséricorde de la part d'Allah que tu as été si doux envers eux mu ne ci yërmande yàlla ci sa yërmande borom nga nooyee ci ñoom mu ne boo nekkoon ku ñaaw jikko di ko xat xol mu ne kon dañuy dem ba bàyyi la ñu la wër mu ne jéggal leen waaye itamit na nga leen baalu te del diisoo ak ñoom ci mbir yi te ki may waxal moo gën ci mboolem yàlla bind moo yëlëf umma islam bi yëpp te yàlla mu ngi naan kan xolal del diisoo ak ñoom mu nekkaan itamit bu fekkoon da nga xat xol ba pare say jikko ñaaw ñii dañ la fi bàyyi doo mën a ànd ak ñoom kon yow kilifa loo war a dégg ci loolu yonent bu tedd bi alayhi salaam daf doon wax ba tey ne la douceur n'est mise dans une chose sans l'embellir mu ne ak douceur mu ne du nekk ci mbir lu dul ne daf koy taaral daf koy rafetal kon yow mi ko si génn la moo fay def mu ne da ngay ñaawal mbir yi moo tax mu waxoon ñu keroog waxoon naa ko xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli yonent nee na alayhi salaam ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën ci njabootam te mu ne man yonent bu tedd bi maa gën ci sama njaboot ngëneel nag si njaboot naka lañ koy wanee naka lañu koy wanee kon encore une fois nekkul lekk sa njaboot lépp lu ñuy def nga bàyyi leen ñu dem ci comme ni ñu ko bëggee wala itamit ngay dur à chaque fois déedéet juste milieu la kañ ngay utiliser nangam ak kañ ngay bàyyi nangam boo demee sa Bushra Muhibbin Cheikh Mataw loo wax naka sang bu tedd bi alayhi salaam mu ne lam yatruk ahadan fi daarihi yafalu shahawatihi mu ne moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam li muy baax yëpp di ànd ak douceur di bëgg nit ñi mu ne musul bàyyi kenn ci këram muy def naka su dul noonu kon njaboot boo leen yoree nañ leen war a entretenir mooy douceur bu laajee nga def ko leneen itamit bu laajee nga def ko mais nag di dawal ak mbaax bàyyi sax njaboot ñu dugg suñu sànq loolu baaxul. bokk na ci ay mu'jizaatam yi gën a ràññeeku lu ko indi muy moom ak Ali Yaaxa da ko doon def ay reproche kon nit ki boo ko bëggee da nga koy def ay reproche te démb itamit defoon na ko moom ak weer saxaaba bu baax ba mu ñëwee si yonente alayhi salaam naan kaan ala tastamiluni ba ma koy laaj naka yow poste yi ngay joxe yow yonent bu tedd bi alayhi salaam lan moo tax doo mos jot lan la ko wax innaka daif wa innaha amaana wa innaha yawma alqiyamati xizyun wa nadam ba muy laaj ay poste bëgg yonente bi fal ko yonente bi dana ko yow dëgëroo mooy lan mooy liñ la bëgg jox attanoo ko kon bu ma la ko joxee daf lay lor ndax politique ak yu ni mel dafa am lu mu laaj mu nekk loolu na nga xam ne ak rituel ak toroxtaangal si képp koo xam ne mu ngi koy jël te yelloowu ko ëllëg nag boo dajee ak borom bi toroxtaangal moo si bañ a fekk kon nit ki boo ko bëggee du lépp lu ñëw rek nga encouragé ko si mais da nga koy téye fi nga ko war a téewee waroo ko encouragé si lépp moo tax yow kilifa itamit yow ak sa njaboot noonu nga war a doxalee ak ñoom sa la waa ji soog a wax ne nag le véritable chef est celui qui tremble à l'idée de rendre compte devant Allah chef bi dëgg-dëgg kilifa gi dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne mu ngi ànd ak tiitaange saa bu xalaatee ne moom en fait lii nekkul luxe mais ëllëg daf ci war a rendre ay compte le pouvoir donné par Allah n'est pas une récompense c'est une épreuve kilifteef gi nga xam ne yàlla jox na la ko si kaw njaboot gi du récompense bu la yàlla jox de déedéet ab nattu la moo tax nag li ñu war a laaj mooy est-ce que nekk baay est-ce que nekk jëkkër
est-ce que lu ñu war a profiter la bis bi nga amee doom ba téye ko da ngaa war a kontaan wala da ngaa war a commencer am ak tiitaange takkusaan di ñu ñëwee ne la yow may nañ la soxna léegi kii yaay kilifaam da ngaa war a kontaan wala da ngaa war a commencer tiit lan moo tax kii bi ñu ko jëlee xutba sëy bi bañ ne léegi yaay jëkkëram lan moo xew li ma naan passation de service moo xew passation de service bi mooy lan mooy kii baayam mu nekkul kilifaam lépp lu ko yàlla waroon ko laaj yu si bëri ëllëg baayam la koy laaj ndax su sa responsabilité la nekkoon ñu xëy nag ab tàkku sa ñëpp daje ñu ne la xoolal sa waay li papam yoroon ak yëpp jël nañ ko jébbal la ko tey ëllëg dootuñ ko laaj papam yow lañ koy laaj da ngaa war a kontaan wala da ngaa war a xaw a commencé am ak tiitaange yow mi xëy benn bés rek ñu ne la am nga doom nga téye ko doom jooju nga am responsabilité pour jubal ko astaghfirullah sa du pour jubal ko mais pour xërtal ko su yoonu jub parce que jubal moom yàlla rek moo am martaba bi nga am responsabilité si wommat ko teg ko ci yoon bu baax kon kooku boo ko téewee da nga war a tiit wala da ngaa war a am contentement rek yem fa pour nga xam ko dawaatal ci xutba yi waxoon naa ko keroog ñu tasaare ko tuuti sanga bu tedd bi alayhi salaam dane képp kenn ci yéen ab sàmm la te sàmm bu ci nekk dinañ ko laaj la ma doon sàmm keroog ci tuuru Mansour maa ngi doon wax li nga xam ne leen ci njaboot gi dinañ ko wax waaye dafa am ñaar yu ma réservé woon mooy li nga xam ne ki ñuy woowee doom dina ko wax ak ñi nga xam ne donc ki ñuy woowee soxna moom lay wax lan la doom yi di wax sang ba tedd bi sallam dane je vous recommande donc le bon accomplissement de vos devoirs familiaux. Un père de famille défaillant sera accusé par les membres de sa famille devant Dieu le Très-Haut. sang bu tedd bi sallam nee ne maa ngi leen di digal ci ngeen matal sa nu mu gën a rafetee li nga xam ne mooy seeni devoir jëm si seen njaboot seeni wareef jëm seen njaboot mu ne na mu accomplir leen que sa nu mu gën a rafetee ndax kat waajur wi nga xam ne c'est un père de famille défaillant maanaam koo xam ne bàyyi la woon waaye du bàyyi ba nga xam ne remplir na li nga xam ne moo ko waroon mu ni ëllëg dañu koy accuser si kanamu yàlla kan mu koy accuser mu ne membre famille am njabootam ñoo koy accuser si kanamu yàlla lan la ñuy wax mu ne ils diront ô notre Dieu celui-là était notre chef mais il ne nous avait jamais conseillé d'adorer Dieu prends donc sur lui les préjudices qu'il nous a ainsi causés yonent bu tedd bi alayhi salaam nee na ëllëg njaboot gi dañuy ñëw ci yàlla nekk ay yàlla kii de moo doonoon suñu kilifteef ngeen di bàkkoo moom la ñu utiliser contre yéen mu ne dañuy ñëw ci kanamu yàlla nekk kii de moo nekkul suñu kilifa waaye masuñu digal ngir ñu jaamu la yow yàlla mu ne kon yow yàlla na nga jël suñuy àq si suñu kilifa gi mu ne nag ñu commencé on évaluera alors l'étendue des préjudices et l'on déduira le taux de la somme des biens qu'il possède. S'il n'en possède pas, on puisera sur les péchés des membres de sa famille une quantité équivalente au préjudice pour l'ajouter à ses propres péchés. Sanga bu tedd nee na bu ñu ñëwee dañuy évaluer xool ak bi nga xam ne moom la kilifa gi ameel njaboot gi dañ koy évaluer ñu jël ko ci li nga xam ne moom la fa indi ci ay yiw say yiwu koor ak azaka say sarax et tout ça nga ñëwoon pour dem ñu ne la kaay yiw yooyu dafa am loo xam ne mënoo kaa yóbbu ndax da nga am ay àq mu ne si yiw yooyu li ñuy jël fayee ka njaboot gi mu ne bu fekkee nag da ngaa amatul woon ay yiw yoo fayee mu ne ñu jël bàkkaari njaboot gi tegal la ko yow te démb ba mu koy wax ci muflis ba mu sa pare lan la wax bu ñu jëlee bàkkaari tegal la ko pare yu ñu jël la sànni la biir safara parce que amatoo ay yiw ay bàkkaar rek nga dese sanga bu tedd bi bi ñu expliqué nag lan moo waral loolu mu ne si les membres de sa famille en arrivent à cela c'est à cause de l'aveuglement et de la frayeur qui les frappe à la vue de l'enfer, de ses supplices, de ses flammes et étincelles, tandis qu'ils ne savent pas comment en être sauvés. mu ne lii nga xam ne moo tax membre famille yooyu njaboot ki jël kilifa gi yóbbu ko ci kanam yàlla di ko kalaami mu ne lenn la ñu nekk lan la mu ne muy ngëlëmte gi nga xam ne am nañ ko bi nga xam ne jàkkaarloo nañ ak safara gis ay étincelles am gis moom ya safar ni muy fuggoo et tout ça te xamuñu fan la ñu mën a jaar ba mucc moo tax ñu dem ci kanamu yàlla di ut fu ñu récupérer ay yiw mooy misaal moo ma joxe woon lekk xam nga lekk-lekk ñun ñii ku ci ndóol li ngay njëkk a def sa biir xel mooy lan xalaat commencé repérer kan moo la ameloon ay bor nga commencé xalaat diw ameloon nam et tout ça parce que da nga soxla mu ne ëllëg noonu lay demee nit ñi bu ñu gisee safar ku nekk day bëgg mucc te xamul fan la koy lijjantee moo tax fu ñu ko mën a lijjantee rek dañuy dem jëli ko fa ba ci waajur yi ba ci xarit ba ci këm mën a doon mu ne nag voilà pourquoi on prélève sur le père de famille les préjudices résultant du fait qu'il n'a pas conseillé ou éduqué les membres de sa famille mu ne kon loolu moo tax ñu jël ay àq ci nga xam ne mooy kilifa gi ci le fait que yarul woon ak daanul woon digal ak njabootam
ci la nga xam ne lu baax la. mu ne nag kaa ma wax leen lan la jigéen ñi di wax yow mi nga xam ne yaa jëkkër ñëwal. mu ne de même des femmes diront oh mon Dieu, celui-là était mon mari sur terre, il me battait pour m'imposer le respect de son lit, il ne m'a jamais battu pour manque d'obéissance à Dieu et à son envoyé, ou pour manque de pratiquer les prières, le lavage rituel, les ablutions et le jeûne. Il ne m'a jamais interdit la danse, les chansons frivoles, le bavardage et les injures. Oh mon Dieu, prends sur lui les préjudices qu'il m'a ainsi affligé. Seydina Limaamu mu nee na alayhi salaatu wa salaam jigéen ñi dañuy ñëw nekk ay yàlla maa Ibra mii day moo doonoon suñu borom kër ci kaw suuf mu ne moom maa Ibra daan na ma dóor bu fekkee respecté wu ma ab lalam moom maa Ibra daan na ma dóor bu fekkee respecté wu ma ab lalal mais mosuma dóor ndax ñàkk la topp yow yàlla maanaam bu fekkee yow yàlla dama laa mooy mosuma see dóor bu fekkee damaa mooy sab yonent moom itamit mosuma see dóor mosuma dóor itamit ngir ñàkk julli musuma dóor ngir ñàkk sangaayal janaba musuma dóor itamit ngir jàpp wala ak woor yooyu yëpp bu ma ko daanul def daanu ko lijjanti musuma see dóor mu ne moom yàlla na nga xam ne moom maa Ibra mii nekkoon sama borom kër suuf musuma tere fecc waaw yow mii ànd ak sa soxna nag di fecc di dugal TikTok déglul lool mu ne moom soxna si mooy wax de mu ne yàlla na nga xam ne kii musuma tere may fecc musuma tere may déglu ay way musuma tere ay wax yi nga xam ne amul benn importance musuma tere ay injure mu ne nag kon yàlla mi nga jël li nga xam ne mooy samay àq yi nga xam ne moom yàlla teg moom sama jëkkër teg na ma ko kon yow jëkkër encore une fois est-ce que baatu kilifteef bi nga am ci kaw soxna da nga kaa war a bàkkoo wala loo war a tiit la mu ne yemu fa bu doom yi ñëwee lii la ñuy wax lan la doom yi di wax ñu ne oh notre Dieu prends sur notre père les préjudices qu'il nous doit. Il ne nous avait pas donné un nom qui figure parmi les noms des saints. Il ne nous a pas éduqués. Il ne nous a rien fait savoir du livre de Dieu. Il ne nous avait pas interdit ce que Dieu interdit. Il ne nous avait pas conseillé la pratique des commandements de Dieu. Il nous avait abandonnés. Il nous avait laissé l'entière liberté de faire le mal. Oh Dieu, prends donc sur lui les préjudices qu'il nous a infligés. doom yi ñooy wax lu ni mel jël seeni bàyyi yóbbu ci kanamu yàlla ne ko yàlla kii moo nekkoon suñu bàyyi ci kaw suuf na nga jël suñu àq ci moom mu mel ne dañu ko laaj kii lan la def mu ne fi may tàmbalee yàlla mooy sama baay bii tuddeewu mu woon tur si tur yu sell yi xam nga léeg-léeg ndeysaan ñun Sénégal dañoo mën a maslaa ba léeg-léeg dañuy maslaa la nga xam ne ëllëg ak toroxtàngi la lay jural xamuñu sax ndax tur yi sell na wala sellul léeg-léeg nga gis koo bokkalul diine sa xarit la rek nga ne naa jël tur bi ma jox ko parce que sama xarit la dafa am la nga xam ne islam da ko jàngale moo tax ñu naan la mbir moom mu mën a doon avant nga si sóobu jéemal xam la moo si atteb yàlla ba noppi nga sa sóobu moo tax xale yi bokk na ci la nga xam ne moom la ñu njëkk kaas muy ne yàlla kii kat tuddeewu mu woon tur yi nga xam ne ay tur yu sell lañ loo siy teg mu ne yàlla na nga xam ne kii kat moo doonoon sama baay waaye xamaluma dara ci téereb yàlla bi kon yow kilifa yow bàyyi sa responsabilité sa njaboot nga xamal leen téereb yàlla bi di alxuraanul karim est-ce que nag ñu ngi siy góorgóorlu waxoon naa ne nag waajur woo xam ne moom ci boppam xamu ci dara waaye nan la koy inculquer ay doomam te nag ëllëg da nga koy layoo ci kanamu borom bi azza wa jalla góor doom ji di wax ba pare mu ne yow yàlla na nga xam ne suñu bàyyi bi terew ñu wal na nga xam ne yow yàlla yaa ngi ko doon tere mu ne itamit daanuñu digal li nga xam ne mooy say commandement say digle yow yàlla moom daanuñu ko digal mu ne daal yàlla na nga xam ne kii daf ñu abandonné woon bàyyi ñu am entière et liberté di def lépp la nga xam ne lu ñu bëgg def la c'est ak mbonte mu ne kon yàlla mi nga jël suñu àq ci nga xam ne mooy suñu baay bi moo tax question bi ma laaj sànq moom laay laajaat encore une fois kilifteef lu ñu war a ñoddi la wala lu ñu war a tiit la yow boo demee ba nekk baay da ngaa war a tiit wala da ngaa war a kontaan te yaakaar ne sa doom ji nga yor ab surga la ba nga xam ne pour mu doxal la say service la nga koy yónnee muy dem ak a ñëw nga koy sant muy dem ak a ñëw nga koy utiliser comme ab jaam boo yor sa kër est-ce que loolu moo tax yàlla jël kilifteef googu noonu teg ko sa loxo yow góor itamit en tant que jëkkër kilifteef googu da nga ci war a tiit wala da nga ci war a kontaan da ngaa war a jël sa soxna yaakaar ne ab jaam nga yor ba saa boo koy jëfandikoo pour ses propres intérêts rek lay doon wala da nga ci war a ànd ak tiitaange xool lan moo tax yàlla désigné la comme kilifa nga jéem a agir ci loolu ku nekk nag ni ci méditer ma yemale ko foofu ba beneen yoon wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin